tout le monde ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñi nga xamante ne yéen ñu seetaan à travers Teranga Actu ñu ngi fii nag ñëwoon fii ci amitié ñëw ci foire li nga xamante ne moom mooy foire laalaake bi fekk fi waa Bour Jolof ñuy def nag tout ce qui est bio naturel ku nekk xam na ne instant bii nii matière grave bi nit ñi dañ ko éviter parce que feebar yi dafa bari ñoom nag ñu indi leen ay araw indi leen ay lan ak lan noo def. sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax kay. dama ñëw fekk fi ay produits fekk fi ay araw ak ay kii ak bëggoon naa xam différence bi mu am entre ak ñeneen ñi. waaw ñu ngi lay delloo fay nuyoo ba pare di leen sant di leen gërëm quoi bon produit yi c'est tout ce qui est bio céréales la quoi lépp biir Sénégal lañ ko defaree bon comme li may wax des fois boo gisee packaging yi sax tam nga foo ne importé la alors que fii lañ ko defaree quoi parce que suñu qualité biñ ciy def lépp da ciy joué donc lii bii mboq la brisure de maïs la bii sànqal la am na araw bi mi ngi nii am na caakiri waaw am na cere. araw mboq maïs caakiri ak cere. ak cere. sachet yi nii ñaata ngeen koy jaayee. sachet yi ñu ngi koy jaayee à 2000 francs lañ koy jaayee quoi donc te mu nekk sachet yoo xam ne bon qualité bi conservation bi yëpp da ciy joué parce que intérieur bi aluminium la donc même boo ko tëjaatee d'ici des années mën na conserver quoi. comme bu ma la déggee nga wax consommation locale la fii lañ ko defaree yéen ñeen a koy defar def ko ci seen sachet defar lépp di ko jaayee à 2000 francs léegi est-ce que ku leen bëgg a gis fan la leen mën a fekk. ku ñu bëgg a gis mën nañoo fekk ci foire bi ñu ngi ci foire bi. ci ba le 26. ba le 26. ba le 26 ñu ngi ci numéro 47. donc képp ku ñu bëgg a jokkoo ak ñun rek mën na jël numéro téléphone bi muy 78 144 36 36. 78 144 36 36. 36 bu ñëwee fi si stand bi rek dinañu fekk incha allah. kon ñoo ko déggandoo dañuy defar nag li nga xamante ne moom moo di mboq di defar araw di defar caakiri defar lépp nag nekk 100% bio c'est-à-dire que fii lañ ko defaree si suñu réew comme li may wax rek inciter les jeunes à faire la consommation locale fekk leen ko fii nag ci biir foire laalaake bi nekk fi ci parking stade amitié nee na ñu ngi fi le 26 bu la neexee tamit nga def sa commande ñu livré la ko. waaw te bon bii côté céréales yi la am na tamit ay jus y a aussi des jus locaux jus yooyu am na gingembre bisaab buy moringa yëpp am na ci am na tamit ay thé ay détox y a aussi des poudre ginger poudre bisaab poudre moringa yëpp mi ngi ci. dégg nga loolu ñoo ko déggandoo nee na moringa beeg dinjeer beeg gingembre am na yoo xamante ne am na lu mu leen mën a fajal fekk leen ko fii gaaw kon nag balaa foire bi di jeex ñu ngi fi ba le 27 incha allahu rabbi cantine numéro 47 mooy bu baax bi budul foire bi fan lañ la mën a fekk. budul foire bi mën ngeen ñu fekk Maris en face ASEP bi banque ASEP waaw ñu ngi foofu en face quoi ku fa ñëw rek incha allah dinañ fa fekk quoi. kontaan nañ bu baax kon nag numéro boobu di affiché à bas de l'écran moom mooy seen numéro foo mënti nekk ci àdduna defal sa commande ñu daal la koy livrer satisfait ou remboursé la qualité fait la différence kontaan nañ. merci céréales jus ay produits naturels daal yu xam ne biir Sénégal lañ ko defaree mooy mi ngi nii yu ngeen gis nii lu jëm ci araw caakiri cere yëpp dañ koy defar. à part loolu tamit jus yi ñu ngi fi jus locaux yi ñu ngi fi poudre yi ñu ngi fi te yëpp a ngi fi. ah waaw c'est normal parce que jamono ñu moo toll foofu léegi donc il faut ñuy lekk loo xam ne c'est bio pour santé nit ñi ak yëpp quoi donc ñuy woo ñëpp nañ ñëw xam nga xool ci produit yi parce que ay sénégalais ñoo ko defar suñu doomu réew yi la xam nga donc mën nañ cee jëriñ ñun ñëpp quoi. fan ngeen nekk ci Dakar. ñu ngi Maris en face ASEP bi quoi. seen numéro téléphone ku leen bëgg a jot bu foire bi jeexee. waaw foire bi jeexee bu ñu ñëwee fii nañ leen jox carte yaa ngi fekk flyers yëpp mi ngi fi quoi ku ci bëgg rek bu ñëwee fii incha allah nañ ko jox lépp quoi. numéro téléphone bi mi ngi nii 78 144 36 36. 144 36 36 36 36 waaw. mais ba xam nga ni yéen sénégalais yi bëgg nañ ci yéen. merci ñoo leen gën a bëgg.